yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax nañu benn xadis boo xamante ne Jaabir ibnu Abdillahi radiyallahu anhu moo ñu ko nettali. xadis ñëw na ci Muslim mu nekk xadis bu am solo lool ñu war ko jàngale waaye war ko comprendre itam. Jaabir mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne xam leen ne kàddu yi bi ci gën mooy Alqur'an, njub yi bi ci gën mooy njubu yonent yàlla Muhammad. mu ne xam leen ne li gën a yées ci mbir yi mooy yii xew yii xew. mu ne xam leen ne lépp lu ñu sos dégg nga réer la. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ngay gis nit ñoo xamante ne dañuy jël xadis bii nii ba lépp luñ def ci diine rek ñu ne lu xaraam la, bidaa la, demeewut noonu. pourtant ñooñu di ko wax dañuy jàng lu mel ni xam-xamu usul, dañuy jàng xam-xamu tafsir, dañuy jàng xam-xamu xadis, dañuy jàng mustalah ilmul xadis, dañuy jàng fiqh ak yeneen ak yeneen. te yooyu yëpp amut woon jamono yonent bi nii jamono saxaabi yooyu. te pourtant xam-xam bu ñuy jaamoo yàlla la. dañuy jël sax kullu bidaatin ne la kullu boobu noonu génnewu dara. te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci beneen xadis bu mel noonu teg mu ne kullu aynin zaaniya, bët yëpp dañuy njaalo. bu fekkee ne dañoo ne kon kullu boobu day dugal lépp, kon dañuy wax ne bëtu yonent bi dafa doon njaalo wal iyaazu billah. bëtu saxaaba yi dañ doon njaalo wal iyaazu billah. amul kenn ku gëm loolu. kon amul kenn ku gëm ne kullu bidaatin dalaala. même ñi koy wax sax gëmuñu ko, ndax dinañ istisna xam-xam yooyu ma la wax ne ñu ngi koy jëfandikoo. dinañ istisna tamit xadis bii ma wax ni te xadis yi ñoo tolloo. kullu bidaatin dalaala, kullu aynin zaaniya, c'est la même chose. mubtada boo xam ne mudaafin ilayhi ak xabaram jeex na, waaye atte yi duñ doon benn. donc nañu bàyyi xel ne bidaa la ñu war a xam mooy lan. ci définition bu ndaw boo xamante ne imaamu Suyuti ak ñu mel ni moom définir nañ ko ci bidaa, lépp loo xamante ne dañ kaa def ginnaaw yonent bi jublu ci jaamu yàlla te amul cosaan, loolu mooy bidaa. kon loo mënti def fekk jublu woo ci jaamu yàlla kenn du ko tuddee bidaa. boo ci jubloo jaamu yàlla ba pare mu am cosaan lu nduroog moom ba tey kenn du ko tuddee bidaa. kon li ma bëgg a ñëw foofu rek mooy que ne màggal guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am nañu ko tuddee bidaa naam, dañ leen ko nangul rek ànd ak ne li ma wax nii moo ci nekk. waaye am na ñoo xam ne tuddee wuñ ko bidaa, nañ leen ko nangul tamit ngir ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa daan woor altine bu jot. ñu ne ko lan moo xew mu ne ci laa gane aduna, mu ngi màggal ganeek aduna boobu noonu. kon am na cosaan. wax ma ndax comprendre nañ. beneen bi mooy yàlla moo wax ci alquran ne qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dalika falyafrahu huwa xayru mimma yajmaun. waxal ne mbaax ak yàlla ak yërmandeem na ngeen ci bég, na ngeen ci bég. dañ ciy bég nag ndax yonent bi ci boppam moo ñu xamal ne bés bu mu gane àdduna cheytaan dafa amoon naqar ba yuuxu, rannati cheytaan ba yuuxu. kon naqaru cheytaan mooy suñu mbégte, dañuy bég ci loolu. yàlla ñu yàlla nangul, defal ñu fatxu, defal ñu tawfiq bi jaahi rasulillah.